négatif bindye faru chamon cliché domo adama ci photo bi lañ ko gissé portelé bi mo ñëk lëndëm jaar ci flou fi mu jaar ci bi lèr labo bi lañuy terre aduna ya pare yu wëré di nga am natage yu téré di kano wala kodak flash yi dal nga photo kër gi lumière bu saf ci objectif fi mu jël jël li dañu bayyi trace tané portelé le jël sa pose bul bañ yaangi ci biir pixel yi dëngël sa bop bul gañ taxawal ci live bi résolution bu dof sa kanam dina lèr nañ téléphone di la photo gënal gëna charge bi ayo Atel dafa melni bëré na sokatuna branchel sa batterie fay na gëmna chargel sa pellicule jeex na boy net na flashel noir et blanc wala couleur journal of flash jox ñu yeneen portelé journal of flash Yanni Setu, nous jouons le sobop, jouons le sobop. Pisolou doulia ou kese, diaragoul Photoshop. Fep vous say but dal, portele sortiko. Harkanam yangi daye defol zoom ta wiko. Développe, immortalise image. Nisei du keita, benen flash yenen tirage. Instagram, kanam you content, you triste. Tas ti toile bi, jelen pose, say cheese. Mui Facebook wala pa, feed in the yenen staff. Jo taibo mini talk, photo loko y fatali. Kholal kon figa y tem, soy banyi netali. Motar jewal suñi flow, ni mi dale, kom fizi film. Pelicule, tamuna ci koda. Wala Fujifilm, photo gomis wala chant, yeah. Job le mer wala zila la gis. Let's take a picture, make sure we be nice, yeah. Journal of flash. Jok you, yene portele. Journal of flash. Yenen portele photo ngi ni gëna ri sa photo ngi ni gëna xiss journal of flash mindef iblis gëna sis photo ngi ni medd mi photo ngi ni bari bi journal of flash ayya fo photo ngi ni di gëna baax te mëna bok ñi rafet jek mëna solo ñun ñi ñaaw mëna muñ arrière plan jek mëna muñ duñu mer merci photo merci contanci Fata Fata Yo, take a pic No face, right the cover Dongo D Bata khal nyar Photo Journal of flash Jok you, yene portele Journal of flash Jok you, yene portele Journal of flash Jok you, yene portele